le 24 décembre. waaw te Mor nag daa bari ay xaritu Agnès rek. ñoom mbokki ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. arbitre bi présenté na Ada Alba. nii ma dégg kii caatu Puyol bi la. Ada Alba wa yëngal arène nationale. Ada Alba. Jimbéréri kii caatu Puyol bi ndeysaan lañ présenté na caatu Curuba xoolal li muy indi. xale bi mobilisé na xale bi mobilisé na. caatu Curuba yow. tey combat spécial bi ndeysaan. caatu Curuba xam nga Curuba nag mu ngi nekkee Gunaas. waaw Curuba yi. maa la wax loolu Pokola Balde foofu laa ko njëkk daan fekk. maa la wax lii Pokola doon Curuba. mbokk yi ñaari xale yaa ngi noonu. moom it yàlla ko yàlla may tan. waaw Pokola. soo ko boppam delloosi ko. Pokola Balde. wëral tànkam bu baax ndax moom nee na méttiitu tànk rek lay jooyul leneen. keroog Baye Ndiaye seeti na ko. ndeysaan Ada Alba nag day lekk di yàpp. 24 décembre bii 2025 ba 24 décembre 2026. may ni yaay maa ko yóbbu. day dem Seras